asalaamualeykum wa rahmatullah. ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dellusi ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Xayrul Wara TV. ñu ngi ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi nag ñi ngi ci li ñuy wax as-sanatu thaniya fil hijra, mooy atu ñaareel ba bi yonent bi alayhi salaam gàddaay ba dem Madina. jeexal nañu at bu njëkk ba lan moo fa xew, ñu dugg ci atu ñaareel bi lan moo fa xew. bismillahi rahmaani rahim. ba ci njëkk mooy xaswatu waddaan, benn xeex bu ñuy wax waddaan, ak xaswatu buwaat, benn xeex bu ñuy wax buwaat am na ca. xaswatu oseyra, xeex bu ñuy wax asratu oseyra. wa xaswatu badrin al ula, première badar. wa sariitun am na benn unité militaire bu yonent bi yabaloo ñu def recherche. wa tahwilul xiblati, ak ñu sensé xibla bi jële ko baytul maqdis mu jëm baytul haram, masjidul haram. même wa sawmu ramadan, woor weeru koor ci atu ñaareelu ci la ko yàlla yoonal. wa sadaqatul fitri, ak asaka muurum koor. wa zakatu mal, ak asaka bi nga xam ne moom la ñu joxe ci al obligation, yépp ci atu ñaareel bi la. nee na wala isnatay asrata laylatan, bi nga xamee ne am na fukki bés ak ñaar, fukki guddi ak ñaar, xalat yoo xam ne jot nañoo jàll mel na sanati saaniye bi atu ñaaral bi teroo ba mu am fukki fan ak ñaar. xaraja génn na moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min al madinati, jóge madina, baada an istaxlafa alayha, ginnaaw ba mu dénkee madina pour mu gérer ko ku ñu wax saadi ibnu ubada. mu dem nag li yaxtarida ngir na dogale iiran di xoresin benn caravane bu xores bu wuti woon marchandise, parce que am na ci ndigal dañu mën a lan récupérer seen alal ji nangu woon ca màkk, seen kër yaag seen tool yaag gileem yaag lépp lañ fa bàyyi. fa saara yonent bi alayhi salaam daal di dem xataa ba ak ñi ma àndal xataa balxa bu mu àgg dëkk bu ñu wax waddaan. wa kaana fekk nekkoon ne yaxmilu yore liwaahu drapeau amuhu bàyyi taxam Hamzatu ibnu Abdul Muttalib. ba mu demee walam yalqa dajewul ak honaaka xarban benn guerre. lu tax li anna al iira, parce que jëgg jë kaanat nekkoon nañ xat sabaxtu raw ko dañ ko rëcc, dafa dem fekk ñu rëcc ko jàll, parce que ñoom dañoo am ay information de. wa fi haadihi al xaswa, ci jihaad bii nag saalaha la defee arrangement ak Bani Damra, ngir gi ñu wax Bani Damra, ala annahum liñ sañe mooy aminoon ñoom am nañ sécurité ala anfusim seen bopp, yonent bi da leen attaqué. wala hum am nañ an nasru ndimbal ala man raamuhum, ku leen attaqué yonent bi alayhi salaam dina yebal ay gaañu jàppale leen. wa anna alayhim ñoom nag war na leen ñoom itam nusratul muslimina, ñu ñëw dimbali jullit yi isa doo saa buñ leen wooyee. loolu lañ signé. su ma rajo topp mu daal di dellu moom alayhi salaam, mu dellu ila madina baada muddi xamsa asarata layla, tukki boobu am na fukki bés ak ñaar, fukki fan ak ñaar mu door a ñibbi madina. beneen xare ngeen mooy wax xaswatu buwaat, wala ñoom di jotu la jàll sax ala rujuhi kara bam delsee xayru qalilin lu dul fan yu néew, xataa balaaxu xabaar ñëw ñu ne anne iran am na benn jëgg li Quraysh waa Quraysh ñoo ko moom. ay batu ñi ngi ñibbi si mi nañ saami jóge saam. fii xaa nekk na ci jëgg jooju koy wax Umayyat ibnu Xalaf, yëfër bu bon boobee. wa mi atun ak téeméer min Quraysh ci waa Quraysh. wa alfaani ak ñaari junni wa xamsu mi atun ak juróomi téeméer ba'irin ci ay gileem. fa saar yent bi dem ilayha pour fekki leen fii mi atina ànd ñaari téeméer minal muhajirin ci ñu gàddaayoon jóge Makka. wa zalika loolu mi nga amoon fi rabiul awal ci weeru gàmmu. wa kaana yoroon nekkoon na yaxmilu di yore liwaahu drapeau ku ñu wax Saadi ibn Abi Waqaas moo yoroon drapeau bi. fa saara mu daal di dem xataa balax ba mu àgg buwaat, dëkk bu ñu wax buwaat. fu wajjada mu fekk al-iira jëgg ji xat faatatu rëcc na ko. faraja amul del si Madina wala ma xa daji wala kaydan benn pexe mañ ko fexel ci yoon bi. wa zalik loolu ko loolu lépp xam nga lu tax ñu koy rëcc. li ma kaana ngir la nga xam ne nekkoon na yaqsuhu al musrikoona min al xasar, doon nañ def attention bu baax, wut seen agent secret yu leen di contrôler, di leen jox information pour rek bañ ko jéggi seen marchandise, pour rëcc rek. ala anfusihim, pour défendre seen bopp.
wala itihaad ak farlu fii taamiyati axbaar nëbb seeni xabaar ñu nëbb ko an ahlil madina ci waa madina kenn du leen xamal dara parce que xam ne ñoom jaguñ lañ def yonent bi ak saxaabaam ak muhaajiroon yi metti na moo tax ñu ragal ñu dogale leen moo tax luñ mën a moytu danañ ko moytu beneen xeex ngi ne bu ñu xaswatul al usayra wa aqaba topp na nag rujaaw ci ginnaaw ba mu ñibbisee ci xeex bi xuruuju Quraysin waa Quraysh génn bi a'zami iirin laha seen jëgg ji gën a mag nag qad jama'u fiha nga xam dajale nañ ci amwaalahum seen alal xataa la yabqa ba desul bi Makka ci Makka Qurayshun moo xam Qurayshien bu góor la aw Qurayshit wala Qurayshien bu jigéen laha boo xam ne am na misqaalu benn dërëm benn dollar kese fa saa'idin ak lu ko illa ba'asa bi lu dul yónnee na ko fi tilka al iir ci karwaan boobu pour ñu ñëw te marchandise wa kaan nekkoon yara isuha jiite woñ ko ñu wax Abu Sufyaan ibnu Harb wa maahu ànd ak moom bid'atun wa isron rajulan ñaar fukk et quelque ci ay góor fa xaraja mu daal di génn laxa ànd dégg laxa pour dogale leen moom rasul sallallahu alayhi wa sallam kañ fii jumaada al ula ci weer bi ñu wax rakkaat ji gàmmu wa maahu ànd ak moom mi atun wa xamsoona téeméer ak juróom fukk minal muhajirin ci muhajirona yi wastaxlafu mu dénk alal madina pour mu gérer ko ku ñu wax Aba Salamata ibna Abdil Asad wa xamale karam mi ngi yore liwaahu drapeau bi ku ñu wax amuhu bayt xam Hamzat ibnu Abdul Muttalib wala bi sal mu continue moom alayhi salaam saayiran di tukki di dem xataa balaxa ba mu àgg dëkk bu ñu wax al Usayra foo jëde mu fekk al ira jëgg ji xat madat ndaka jàll nañ encore gis nga de wa xaal fa waaye nag foofa jot na fa coalition ak moom sallallahu alayhi wa sallam fi hadihi al qaswa ci jihaad bi bani Mudlij benn giiru arab la wa xulafaahum ak giiri farando ak ñoom ñëpp ñu daal di signé benn pacte dégg nga ci pour jàmm seen diggante su ma rajo topp mu ñibbi si moom alayhi salaam ilal madina yant saru mu xaar nag hadihi al ira jëgg ji xëy na tarjo saa bu ñuy jóge ñibbi si jóge saa am na benn xaram ñu xaswatu badr al ula première xare badar parce que xare badar ñaar la wa ba'da ruju'i ginnaaw ba mu ñibbi si moom alayhi salaam bi xalilin diir bu yàggul jaa dik Kurs ku ñu wax Kurs ibnu Jaabir al Fihriyu waa Fihri la de wa axaar mu daal di attaqué ala sarxil madina coggalu madina yëpp ci xurba mu sàcc yëpp wër ba mu daw fa xaraja daal di génn a rasul alayhi salaam fii talab yi dem di ko topp wastaxlafu mu dénk alal madina ku ñu wax Zayd ibnu Xaarisat mu téyel ko wa xamala keroog mi ngi yore dara liwaahu drapeau Ali ibn Abi Talib fa saar mu dem xataa balaxa ba mu àgg dëkk bu ñuy wax Safawaan wa faatahu daal di koy rëcc Kurs raw dem yoonam ak alal ja falam yalqa dajewul ak xarban benn guerre wato samma hadihi al qaswat moo tax guerre bi ñu tudde ko badran al ula première badar aywa biñ demee ba yeneen jamono sariyatu benn unité militaire bu yent bi yabaloon pour ñu def recherche wa fii rajab ci weeru rajab fii hadihi sana ci même atu ñaareel bi arsala yónnee na moom alayhi salaam sariyatu benn unité militaire iddatuha lim bi mi ngi nekkoon samanitu rijaalin juróom-ñetti góor yar isuha ki leen jiite woon nekk seen chef mooy Abdullahi ibnu Jahs wa ataahu mu jox ko kitaabat benn leetar moom alayhi salaam maxtama dañ ko kaste moom leetar bi nekko laa yafuda bu mu ko ubbi illa ba'da an yasira yawmayni loolu dafa tukki ñaari fan door a tepp leetar bi suma yansur fii mu door a xool lu ci nekk kooka fa saar mu continue ak ñi ma àndal moom Abdullahi yawmayni ñaari fan suma fatax topp mu daal di teppi alkitaaba leetar bi fa isan fii liñ ci bind mooy isa nasarta boo liiree fii kitaabi sama leetar haza bi fam di na nga continue xataa tanzil ba nga wàcc dëkk bu ñu wax Naxla fa tarassat biha nga tëru fa Quraysh waa Quraysh wa tu'lima lana nga yónnee na xamal ñu min axbaarihim loo xam seen xabaar rek nga yónnee wax ma ko wa innama lam yaxbirhum li tax waxu leen bi maqsadihim moom alayhi salaam fañ jëm woom fekk ñoom bil madina lu tax waxu leen ko ci madina avant ñuy départ xasar ngir moytandi ko min siyu'il xabaar bi siiw fa yadulla alayhim daal di leen di wane ahadul aaday kenn ci noon yi minal munafiqina awil yahuud te mu wan leen noon yi ñu faagagal leen loolu la doon bañ fa tatarassadu lahum Qurayshun parce que bu leen ko waxee Quraysh da leen di tëru ñoom jullit yooyu dañ leen di tëru
tax yonent bi nëbbu xabaar bi ne ko boo doxee ñaari fan nga door teppi lettre bi wala yaxfa nëbbuwul ne anna adada sariyati kay xam nga unité militaire boobu seen lim bariwul xalilun laa yumkinuhu jàpp ne wal al muqawamatu ñuy jamaarum noonu yu bëriyee suma saar topp daal di continuer dem Abdullahi radiyallahu anhu wa fi asna sayri ci biir tukki boobu te xalafa réeroon naa ñoom ku ñu wax Saad ibn Abi Waqaas ak Utbatu ibn Qazawaan di annahuma parce que ñoom ñaar adala dañoo réerle bairahuma seen gileem ba ali si gileem bi nga xam ne kaan na nekkoon nañ yaqtaqibaan doon ko awante bu koy waree ba sonn jox kee gileem gi réer wa saara continue al baaxoona ña des xataa wasalo ba ñu àgg dëkk bi ñu wax Naxla benn àll la fa marrat bihim daal leen di romb iirun benn jëgg bu Xurays turidu Makk bu jëm Makk fii haa nekk na ci jëgg ja Amr ibn al-Hadrami ak ku ñu wax Usmaan ibn Abdillahi ibn Muxira ak frère am bu ñu wax Nawfal ak Xakam ibn Kaysan ay yéefar lañ de fa ajma daal di dogu nag fas yéene al muslimuna julli di ñu daal di dogu amruñ seen mbir mooy lan ala an yaxmilu alim nañ leen attaqué ak ñu am fit hey julli day am fit waaye wa yaquzu ñu nangu maa maahum lépp la ñu yore nañ wax loolu la ñu waxtaane de fa xamaloo alim ñu attaqué leen songu leen fii axir yawmin ci dernier bis min rajab ci weeru rajab fa qatloo ñu rey Amr ibn Hadrami bi yëfar ba ñu rey ko wa asaru ñu daal di jàpp prisonnier Ousmane ba bokk ci yëfar yi wala Xakam encore ñu jàpp ko wa hërëba daw Nawfal moom daw wastaaxu ñu daal di jiital al ira seen gilem yëpp wixiye gis nga yoon bi awwalu xanimat mooy première màng boo xam ne xanimaha màng na ko al muslimana jullit yi min aadahim seen noon yi di Xurays suma rajawta bu ñu ñibbisi walam yatamakkan jàppandi wal al musrikoon ci yéefar yi min allah xayq bi ñu dab leen falama qadima ba ñibbisi nag al madina wa saamu siiw ne annahum naka ñoom xaataloo xeex nañ fil ashurul hurumi ci weer yi ñu araamal ko ci xeex mooy rajab wa aatabahum daal leen di yedd Xurays lu tax ñuy xeex ci weer yooyu wal yahudi yedd leen bi zalika annafahum al musliman julit nag daal ñëw dal ci seen kaw nag wa qaala lahum alayhi salaam ma amartukum de bi qitaalin man déggalu mu leen ngeen xeex de fi ashurul hurum yi de ci weer yi ñu araamal ko ci xeex de fan ne de moo ñuy rëcc ndeysaan ak effort bañ def yëpp rek fa anzalallahu yàlla wàcce fi suratul baqara yasalunaka ñoom ñu ngi laaj ani shahril haram weer wi ñu aramal ko ci xeex xam nga lu ñuy laaj qitaalun fii xeex ci nu mu demee xul nee leen qitaalun fii xeex ci d'accord kabirun lu garaaw la d'accord wa saddun waaye nag dëdduloon nit ñi an sabilillahi mu ñu dugg ci islam te moom la yëfari def wa kufrun bihi ak weddi yàlla wal masjidul haram tere nit ñi ñu dem makkatal mukarram ci kaaba ga aji wa ixraaju ahlihi génne waa màkk comme niñ génne yonent bi alayhi salaam akbaru moo gën a garaaw indi lay fa yàlla xanaa xamoon ne wal fitnaal nit ñi xoñoñal ko dàq ko génne ko këram nangu alalam akbaru moo gën a garaaw mi na xatila rey ko li ñuy def garaawul fa surri anhum ñu daal leen di bàyyi kenn waxatu leen dara parce que yàlla faral na leen waaw wow wa xatala ba sàkku na almusrikoon yëfari fii da asirihima indi alal ne ñoo bëgg joto sa ñaari prisonniers yee gaa yi jàpp fa qaala sallallahu alayhi wa sallam ne leen de mënaguñ leen koo jox de xataa yar jox en tant que ñibbisiwul Saadu ak Utbatu ñoom dañoo réeré woon ak gaa yi xamaguñ ci luñ ne falama raja bañ del seen nag ñu ngi wër seen gileem ba gis ko daal di ñibbisi xabila door a nangu nag moom alayhi salaam al fidyata njoto boobu fil asirini ci ñaari prisonniers yee di ay yéefar fa amal xakam kenn ki di xakam ibnu Kaysaan fa aslama dafa tuub wa xasana rafet lool islaamuhu ak islaamam wa baqi mu daal di continuer ñibbiwul de ma al muslimin ànd ak jullit yi amma Ousmane boobee nag di yéefar fa laxiix moom dem na ñibbi bi màkkate kaafar na continuer nekk yéefar awa ci atu ñaareel bi ci la am taxwilul xibla changé xibla bi makka sa continuer moom alayhi salaam bil madina ci madina sax na fa sittata asara sahran fukki weer ak juróom benn yoo xam ne yastaxbilu mi ngi jublu baytal maqdis bu dee julli fii salaati yi ci juleem wa kaana yuhibbu bëggoon na an takuna mu nekk alkaabatu kaaba ga xiblatoo di xiblaam waaye amu ci sañ-sañ di ko def te amu ci ndigal yàlla borom bi tabaraka wa taala way qallibu ndeysaan di daan wëlbati wajhu kanamam fii sama ci asamaan daa'iyan allah muy ñaan yàlla bi zalik pour yàlla defal ko parce que boobu yahudi ñu ngi koy ñaawal di ko mokki naan ko yow da ngaa contre suñ diine bi ne suñ diine bi wala balul
ba pare ngay jublu suñu xibla bi di baytul maqdis seetal loolu fa baynama huwa ba nga xamee ne moom fi salaati mi ngi ci biir julli gi rek is ci noonu rek awhaa Allahu ilayhi yàlla la ko wahyu bi tahwiilil xibla ne ko changé xibla bi ilal kaabati jëmal ca kaaba ga fa taxawala mu changé ci biir julli gi wa taxawala man waraahu ñu toppoon ci ginnaaw yëpp maama bi changé ñu jëm baytul maq ñu jege baytul maqdis daal di wàññeeku wëlbatiku jëblu makkatal mukarram ca kaaba ga wa kaana nekkoon haadihi alxaadisatu xew-xew bi sababan nekkoon na sabab li iftitaani baad almuslimin découragé yenn jullit yi allazina daafat qulubuhum seen xol dafa doy di fartaddu ñu murtad ala aqabim bàyyi seen diine yaakaar ni yonent bi alayhi salaam day làmbatu seetal lii rek seen ngëm moo dëgërul woon rek waxan ak sara baril na sax al yahud mais tan di critiquer yonent bi alayhi salaam naan moom day làmbatu bu tey mu jëm baytul maqdis bu tey mu jëm Makka ñu daal di contre alal islam bi hasa ta'wili ci changement bi wa ma daraw ta xamuñ ne anna lillahi al mashriqa wal maghrib yàlla moom penku moom saw yahdi mooy gindi ma ni sax ku ko neex ila sirati mustaqim te ko ci yoon bi yàlla gërëm gis nga ci at bi ci la xew sawmu ramadan woor weeru koor wa fi saaban biñ dem ba weeru baraxlu min hasi sanat ci atu ñaareel bi aw jaba waral allahu yàlla sawma sahri ramadan woor weeru koor alal ummatil islami ci xeetu sayyidina muhammad alayhi salaam wa kaana nekkoon alayhi salaam xabla zalika lu jiit loolu yesumu daan woor salasata ayyam ñetti fan min kulli sahrin weer bu ne da ci daan woor ñetti fan avant ñuy faratal weeru koor wa siyaamu woor koor min daaimi hada diini dañ bokk ci kenoy diine bi wal faraydi bokk ci farata yi aliti yi nga xam ne bi haa ci farata boobu yetti bu lay matti an nizam organisation islam fa innal insana xam nga ne doomu aadama majboolun dañ ko bindaalee ala hubbi nafsi mu bëgg bakkanam wa sa'yi ak daw guddeeg bëccëg fi ma yaudu alayha bi nafi lu indal boppam njëriñam nafil xaas interpersonnel taarikan bu ko defee day bàyyi ma wara azalik li nekk ci ginnaaw loolu min xaajaati duafa yi ci aajo ñi néew doole ñi mu tane du leen faale de wala masaakiin ak ñi amul dara kon nag il faut fala budde il faut min waasiin lu koy jajji gestuloo ko li xaajaati xawmen aajoy yeneen nit yoo xam ne aqaadihum li leen toogloo xuwaahum seen ñàkk moyen an idraaki xaajaati yi mënuñoo faj seen aajo parce que yoruñu ko ndeysaan wala aqwa amul dara lu ëpp doole nag min zawqi xawaarisil juuxe ci macc tàngalu xiif waxin la tàngalu xiif wala adsa ak mar ko macc xam li mu saf wala di nga am yërmande ci keneen moo tax yàlla daal di waral weeru koor de is bihima ci mar ak xiif te nin lay nooye nafsuhoo jëmmi nit ki gis nga ko woor xiif mar ni mu naan dégg dal wayte hësub ci lay selli xuluxu ay jikkoom fa yesul daal di yomb ali ci moom baslu sadaqaat mu mën a joxe ay ndimbal ndeysaan moo tax yàlla yoonal weeru koor sadaqatul fitri xoolal lii muurum koor a ngi nii wali zalik loolu moo tax aw jaba waral ashaariu alxakim saria mu xarañ mi aqiba sami ci mujj koor gi bi koor gi jeexee mu daal di yoonal zakatul fitri asakay muurum koor fa taraa nga gis nag al insaanu nit ki yabzula mu koy joxe bi saxaa i nafsin ànd ak cawarte wa mahabbatin xaalisatin ànd ak cofeel gu sell ndeysaan sawar ci lool nag jox ko moroomu julitam même ci at bi ci la yàlla yoonal zakatul maal asaka obligation wa fi hada al aami ci at bi di atu ñaareel furidat lañu faratal zakatul amwaali asakay alal wa haadihi lii hiya an nizaamul wahid moom rek mooy organisation bi nga xam ne moom kese alisi bi nga xam ne bii ci organisation bi yaakulu lay lekke alfaqaraaw ñi yor ñi seen loxo jotul seen ginnaaw wal masaakin ak ñi amul min ixwanihim al agniyaay seen mbokk yi nga xam dañu riche am ba doyal bila dara rente benn ngaañ du ci am parce que lañu jox yàlla leen ko sant da leen koy fay lisan ala haulay fa ida balaxat bu àggee a danaa niiru xaalis danaa niiru bu fekkee da nga am wurus isriina ñaar fukki dinaar awi darahim wala ñaari téeméeri dërëmi yoon parce que benn dinaar mi ngi wecc 40 000 benn dërëm mi ngi wecc 4 000 francs
kon boo ko seetee isron dinaar da la jox 800 000 francs naka noonu ñaar téeméer da la jox 800 000 saa boo ko amee waxaala alayha alxawlu nga am at wajaba war na aleyka ci antu addi nga joxe ruba usriha kaaru fukkeel ba te mooy isnayni wa nisfan min kulli mi'a 2,5%. waaw wa ma zaada lu dooleeku fa bi xisaab yi dañ koy réglé waaw boo ko bëggee génnee asakay alal joo denc ba déwén alal joo denc ba déwén nga bëgg ko asakal alors da ngay génne code bi lan la 40 par exemple boo amoon 1,111,000 francs 1,000,000 ak ñaar fukki junni ak ñaari junni yu tegal 1,000 francs da ngay jël 1,000,000 bi nga diviser ko par 40 mu gënal 2,5 jox la 25,000 nga jël 100,000 bi diviser ko par 40 mu gënal 2,5 jox la 2,500 nga jël 10,000 ba ci topp diviser ko par 40 mu gënal la 2,5 jox la 250 1000 francs ba ca topp boo ko diviser par 40 da lay gënal 2,5 mu jox la 25 francs la ca wa ma zaada fa bi xisaabi xaalis bi nu mu toll rek donte sax fukki dërëm yi des ba nga koy calculer nga génne ko isa balaxat boo àggee asiyaahu ay gàtt xar bay 40 ñeent fukk nga génne benn wal baqur ay nag boo amee salaaseen fanweer nag nga génne benn wal iblu gileem boo amee 50 juróom nga génne xar boo amee ñaar fukki gileem ak juróom door commencé génne gileem bu ndaw wa xaala alayha alxawl fekk am na at wajaba war na aleyka ci yow kazalika antu at yi nga joxe min ha gis an benn mocc maxsuusan buñ la spécial sariya leeral na ko xaddaduhu asharia sariya moo ko leeral wa misluha naka noonu bu fekkee nag marchandise la ngay jaay yaa xam marchandise mu mënti doon nga jënd ko jaay bu at bi jeexee da ngay def inventaire nga xool nga régler marchandise bi ci prix en gros somme ba mu la jox nga génn ko 2,5 mu tolloog alal jee nga dencoon 1 an bu fekkee alal joo bay la nag da nga koy natt 10%. bu fekkee ay saako la saako bu fukki saako yi nga génn benn boo ko jaayee 5,000 bu nga génn 500 fekkee nag mbay mi yaa ko doon arrosé wala nga fay facture kooku 20% au lieu que nga joxe benn saako bi da nga koy xaj joxe genn wàll gi jël gi jees au lieu que nga joxe 5,000 nga joxe 2,500 ndeysaan asaka jëfewul lépp te la ca des day am barke bu ko defee asaka jooju buñ dégg nga buñ ko génnee yàq bi tuxaal imaam dañ seet imaam bu maa dañu jox ko wuy wasahu mu daal di koy séddale ala mustahiqi ci ñàkkum yelloo minal fuqara ci ñàkk ñi wal masakin ak miskin yi wa baqitil mazkurina ak ñi nga xam ne ñoom la yàlla tudd ci aaya bi parce que asaka yàlla ko séddaleel boppam wax ne innama sadaqaatu na ngeen xam ne asaka yi lil fuqara ñi ñàkk lañ koy jox wal masakin ak ñi nga xam ne amuñu ndeysaan wal aamilin ak alayha ak ña cay liggéey wal muallafati qulubuhum ak ñi ñu bëgg a miinal seen xol ñoom bëgg nañoo dugg ci islam mais ñemewuñ waaye gis nga ne ñii ndeysaan bëgg nañ dugg ci islam ñu jox leen asaka dalal seen xel nga xam ne islam yi ndeke diine jàppalante la diine solidarité la ñu bañ a ragal daal di dugg ndeysaan wala ñoo dugg bees amaguñ doole wa fi riqaabi jaam dañ koy jënd goreel ko fekkee gëmoon na wal ghaarimiin ni ñu amee ay bor ndeysaan ñu yëkkati ci alal ji jàppale leen ñu fay bor yi fi sabilillahi ñuy jihaad ibnu sabil kuy tukki tumaranke da koy yomb borom bi nee na maa dogal asaka muy farata billahi bu jóge ci yàlla wallahu yàlla alimun ko xam la hakimun ko xarañ la wala bibul aqil ko am xel dëgg al baidu an taassub ko xam ne sore nga intolérance yow daal faraloo kenn par parloo yàqu mu dana attali awali nazarin alors première bu seetloo rek dana xam ne anna hada nizam organisation islam bii ne nañ joxe asaka maa adami idraar yi bil agniyaay te kat du yàqal ñi am dara wallaay mu xallilun li masaibil faqr na xam ne lii mën naa wàññi musibay ñàkk allati aljaat kasiran moo poussé ñu bëri man fuqaraayil umam ci yeneen réew yu pauvre yi an yu xaalifoo nizaama duwalihim ñu def ay violence c'est pour seet nañu dunde parce que amuñu way assiso mabadi taqwidil umran ñu dégg fondement ay normes
pour lan pour lan pour li waroon avancer réew mi dañ parce que ñoom nañ yàq pour am mais bu organisation amoon comme ni loolu am kenn ko ne am na loo jàpp wate daayil am ni sécurité bi bu ko defee dina mën a am kenn ku ne sa xel dal nga am ca la nga yem ca la nga am waaye ndeysaan ñi dañuy am ba jeexal di yàq ñi amul sax luñ bindee moo tax ñu def ay violence no islam ni mu organisé ku ko toppandoo woon dara du xew lu dul jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi